baal bu nit ñi tëddee ngay kunkuni ndab lu ne nga yër ko ba xam ne ci ne te kenn mënut a xam ne ci sa ndab mu ne ko ca affaire de gis naa fa koo xam ne suñ borom xamal na ma ne mooy indi xul bu samaalu jamono ci waay ji mooy indi xul bu samaalu jamono ci waay ji déggal loolu la ilaha illallah fal falo la ilaha illallah Amadou Fall Seyr Njaay biram jaga bajangay fal falo la ilaha illallah déedéet gis nga sëñ Cheikh Ndigal mii nee na ba sëñ Fallou du nit sama waa ji loolu sëñ Fallou la kenn xamul lu mu doon Alaaji Fallu moom nga xam ne nee na Cheikh Mouhamadou Fadal Alaaji Fallu saa yoo ko soppee bokk nga ci axyaar yi mooy ñi yàlla tànn maanaam yow li ñuy wax cour de grand nga xam ne génn nga léegi ci ndaw boo xasee yëg ci sa xol ne sëñ Fallou nga ci yëngu rek yëgal ne yow bokk nga ca gaañu baax yi axyaar yi ñen tànn wa man te cour de grand léegi doona toogu ndaw maanaam sëñ Fallou bu nekkee sa xol bëgg fallu moom ma nga ca kanam bëgg fallu moom ma nga ca kanam constant yu xat waaye daa am lu mu andi moom sëñ Moussa Ka dane allah usul fadlul azim ku mu jox ngëneel déefile yéem fadilu mooy fadlul amim turam ma doy na xarnu bi mooy doomi Shamsul wa xamar mbàkke bu soobee duñ ko jar moo namp yaari weeni ngor mooy bamba tey ci xarnu bi Serigne Fallou jiite na 261 vendredi ci jumaay Touba ji di xalifa di imam di mbusoobe di mbàkke di jarbaatu sëñ Touba di doom sëñ Fallou Mbacke bu baax am na bés ca woyof ga mu bëgg a nax nit ñi daal ne ba ngeen demee nee leen Serigne Assane ñun ñëpp a yem waaye bàyyi gaañaa ngi rek lañ man yamal xiyam ñëpp daje ñu ne sëñ Baba gaañaa ngi ñun ñëpp loolu lañu man kenn mënul dara ndeke day nëbb ca taalibe bi ñu ñëw wax ko sëñ Assane mu ne yow leen nax na leen de fa yonent yi tale seen bopp ku fa tal gaañe ba naan bàyyi gaañaa ngi waajal